بنائي بنا صافيا يجرني إلى خيور صافيا. ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci kilifteefu Serigne Ahmadou Badawi Mbacké di président bu complexe Cheikh Ahmadoul Khadim recteur bu université Cheikh Ahmadoul Khadim bu complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba ñoo yëgal ñi door am seen baccalauréat ne préinscription yi ci université bi ci année scolaire bii ñu dënmal muy 2025-2026 daañu ko jaarale ci seen site internet bi nga xam ne nii lañu koy bindee admission.ucak.edu.sn ci diggante altine dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci septembre ba àllarba dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci octobre atum 2025 bi. niki noonu université Cheikh Ahmadou Khadim bu Touba mi ngi proposé li dooree ci at mi ñu weesu muy 2024-2025 benn cycle préparatoire boo xam ne benn at lay doon ñu jagleel ko candidat yi nga xam ne dañu am baccalauréat ci série LA wala LR te bëgg a bindu ci filière scientifique yi ñooñi mën nañoo def seen prescription jaarale ko ci site internet bi. pour nga jàll cycle préparatoire bi daañu def benn test boo xam ne ci ñaari matière lay doon muy mathématique ak français laataa ñuy amal sélection bu mujj bi. boo accès ci page d'accueil bu site internet bi cliquer ci créer un compte nga remplir nom d'utilisateur adresse email sa numéro de téléphone nga créer mot de passe bu bees nga ñëwaat ci beneen case bi daal di koy confirmer waat bësal ci bouton s'inscrire dana am bataaxal bu ndaw ci suuf buy génn di la wan ni compte bi nga doon créer confirmer nañ ko. waaye dañ la yónnee benn lien ci sa adresse email boo xam ne da nga ko war a valider ubbil sa boîte email nga cliquer ci bouton bu vert bi ngir confirmer sa adresse email su loolu jàllee da ngay delluwaat ci page d'accueil bu site internet bi bii yoon da ngay ubbi sa compte bi nga xam ne moo nga créé nga dugal sa adresse email dugal sa mot de passe daal di connecté wu ci xët wi ci topp ci ngay bind at mi nga xam ne ci nga am sa baccalauréat nga bindit sa numéro de table bés recherché xët wi ubbeeku mbooleem say xibaar moom moo ciy nekk muy say information personnelle nga bës ci bouton suivant nga tànn filière bi nga bëgg te muy filière boo xam ni méngoon na ak baccalauréat bi nga am bësaatal suivant ginnaaw bi nga daal di valider soo bësee ci bouton soumettre di nga jot benn message buy dëggal ni sa candidature validé nañ ko dina amit beneen xët woo xam ne dana ubbeeku ngir wan la mbooleem xibaar yi nga xam ne moo jëm ci sa mbindu mi muy préinscription bi di la xamal ni tànn fi nga xam ne moom nga def mën nga ko soppi ci diggante bi fii ak arrêté wuñ bind mi loolu ci xët wi nga ko jaarale da ngay bës ci modifier mu indilaat la filière yi nga xam ne moom nga tànnoon nga bës ci bouton réinitialiser nga tànnaat filière ba nga bëgg ginnaaw boo defee say coppite bësal ci sauvegarder bu dee ñi bëgg a def cycle préparatoire bi bu ñu accès ci programme éligible ñu bës ci sélectionner un programme ñu tànn cycle préparatoire def suivant nga daal di cocher bouton j'accepte les conditions daal di bës soumettre ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci UFR sciences agronomie technologie alimentaire muy UFR SATA ñetti filières yi nga xam ne moom ngeen di tànn nii ngeen koy toftalee ba ngeen bëgg ngeen di jiital teg ci bëgg-bëgg ñaareel bi ñetteel bi door a ñëw mboolem série yi ci procédure bi lañuy jaar ngir mbindu mi muy préinscription bi bu weesoo ñi nga xam ne dañoo am bac LR ndax ñoom am nañ possibilité tànn UFR études islamiques ak filières yi nga xam ne moo nekk ci biir ginnaaw boo tànnee ses spécialités bësal suivant cocher case bi nga xam ne moom lañ bind j'accepte les conditions bësal ci bouton bu mujj bi muy soumettre ngir nga jeexal sa mbind mi ngir yeneen i leexal mën ngeen woote ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ci 76 154 44 23 wala 77 846 90 85 wala 33 912 86 22.